santati mu jaar ak suñu wala ñu gën koo sant tey la ñuy gën a liggéeyal président tey jii man ministre tey laa gën a liggéeyal président ñaar rek laa dul defal benn doomu aadama mooy jox la suma bakkan mooy jox la sama bakkan parce que moomu ma ko ndax moom ma ko yàllaa ko sàkk joxe sa doomu bakkan ci doomu aadama joxe sama bakkan ci doomu aadama kenn du ko def xaru la beneen bi mooy sunu ngor ak sunu dignité du ma ko jox benn doomu aadama man ministre Amady parce que dama ko moomul nee naa leen bakkan bi yàllaa ko moom dignité bi nag humanité bi moo ko moom loolu français la mooy askan wi moo ko moom ñoo ko moom parce que nit warul suufeel boppam ndax nit ñi ko suufeel boppam warul toroxal boppam warul nangu ko koy toroxal